yàlla xaar leen ma tëjee waxtaan wi li ma ko ubbi woon nañ defaruwaat suñ toogaay ci tariqa bi nañ yokk suñ teggiin ci bu ñuy zikar tariqa bi nañ yokk suñ teggiin bu ñuy waxtaanee tariqa bi nañ yokk suñ teggiin bu ñuy dajee kilifaay tariqa bi te xam ne xam teggiin ba yàqule xamul fenn waaye ñàkk teggiin ba yàqule bari na ak loo mën a xam ak loo mën a xam ak ku la mën a jur ginnaaw soññ gi ci teggiin maa ngi leen di soññ ci ñu sóobu ci salaatul fatih li ma ughliqa bi yonent bi sóob Cheikh Tidiane yi sóob loo ko ci njabootam barki démb rek laa ko mujj gis defe naa Seyd Aboubacar mi di ko estati maqaala boobu ci rasailu Seydina Cheikh muy bindante kenn ci taalibam naan ko di sonn ci gëstu ay xawaas ak i asraar ak i talaasim ak yóotu ay maqaama doo ci jëlee lu dul coono ndax yooyee ña ca doon cër sama borom noppi ne ca démb boo ca bokkul amul noo mën a muuseeg waane ba jot ca boo ca bokkee soo ko utiwul it dana la fekk si mu ne ko waaye li ma lay laayi biiree di la ci orienté mooy nga sax ci salaatul fatih li ma ughliqa te xam ne yiwu aduna ak àllaaxira ak loo doon xemem ci lu mu ngi ci te ci nga koy xamee Cheikh Tidiane te li gën a yéeme mooy wax yu dëgër yooyu wax yu xóot yooyu Cheikh Tidiane ci mujj ak dundam la ko gën di wax ba faatu mag nag lu ko ñor mu mujjee koo wax di ko wax ba dem bàmmeel man de bala maa bàyyi loolu Cheikh ñëwaat waxaat leneen te xam naa ne bu ñëwee du waxaat leneen ndax du weddi boppam wala yu du weddi boppam moo tax man dig naa mbokk yi barki démb laa seetlu ne ndekete salaatu faati ak li ma ci wax yëpp defal gu ma ko waxtaan spécial dama koy tudd ci biir waxtaan yi di ko dugal ci ay kii rek léegi nag jot na ñu am jotaay boo xam ne spécial salaatu faati comme ni ñu defee woon spécial salaatu ala nabi ci gàmmu waat kooku nag gàmmu sorom laa joxe rendez-vous le 18 avril incha allah 2026 incha allah danaa waxtaanee salaatu faati ci zahir bi ak ci baatin bi waaw li ma ci mën a wax yëpp danaa ko wax bu ànd ak dogalu yàlla waaye li ma leen di jox rek tey comme dëgër laay ndax jamono daf ci toll jamono tollatul ci li ci tariqa bi ñu koy xiit nit ñi naan non lii dafa tee lii du sa cër li dañuy génn tariqa bi dem jëli lu bokkut ak tariqa bi ñëw warax ko far yàqule kon jox leen li ci tariqa bi te mu set te sell te xamal leen ko te suub leen ci ñu mos li gaa yi di mos loolu nag bu kenn foog ne maa ngi ci jublu lu ëpp lazim bii waaye ni nga koy joxee nit ki ak ni nga ko koy xemem loo ak ni nga ko koy wóoluloo ba mu àgg ca fa mu ca war a àgg su loolu amee ba pare ñi nga xam ne dañ may ñaanloo ciy soxla wala man dama am ay soxla nangam dafa bokkul ci teggin ngay lazim sa tariqa di ci fas soxla kooku moom bu paree jox ko yonent bi hadiya rek mooy yàlla ak Seydina Cheikh te xam nga ne ñooñu ku seddal seen xol kay sa xol sedd defe naa Seydi Ahmed Cissé moo ko wax mu ne dafa am mag mu ne ñaan maa ngi sàkku ñaan gu amul app nee na jaru ko sax na xol sedd rek bu xol seddee rek xol sedd nee na bu xol seddee rek xol sedd dégg nga wax ji soo seddalee xolub nitu yàlla rek sa aajo faju yow it ba sa xol sedd moo tax léeg-léeg nitu yàlla nga seddal xolam wallahi fekk mën naa am sax tàllu loxo ñaan waaye ba nga seddalee xolam rek xudiyal amr te di hadiyal yonent bi say salaatu ala nabi ak say jëf day seddal xolam bu xolam seddee sa xol seddee sa soxla faju waaye nag dafa am ko xam ne tant que deful ab dog rek day jàpp ne aajo bi dafay kooku ki toll foofu Seydina Cheikh am na lu mu ko jox daan na joxe xawaas yi gars yi di joxe de gis nga xaatim yi ni ko Seydina Cheikh xamee waliyu yàlla xamee wu ko da koo jàng ba mu ci tollee tarbiye nit yàlla yi ko gën a xam la ca gën a xóot lañ ko xamal mais yonentu bee ko dénni ci xolam bi ba mu set wecc ne ko baxal lii mu ba ko jugee fi gars yi sélectionné waat loolu indiwaat nañu lii mooy yëf yi Cheikh Tidiane daf ne koo xam ne da nga am xaaju bu la ñor ci yàlla nga bugg a def tawajjuh ila allah nee na asma yii gars yi di joxe yu ci bëri wérul li ngeen dégg may wax ni waxi Cheikh la de yu ci wér yu ci bëri wóorul nee na wa hatta asma allahi alxusna bu ci ne dafa am ñu ci mën a am accès ci def ci tasarruf dafa am niveau booy àgg xam côté ya mën cee def tasarruf sinon da ngay sonn rek di am sawaab ci li ngay jàng waaye doo ci def doo ci dindi ndax porte ouverte bi dañ koo tëj léegi porte kii rek lañ bàyyi porte derrière yeeg yooyu te foofu foo dem garde fa waaw foo dem garde fa mu ne daal salaatu ala nabi moom ubbi nañ ko latif ubbi nañ ko waaw dégg naa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass da daan wax ne
même asmaul husna bi ngeen di gis nii nee na at bu ne ak tur wi aaye waaye nee na latif at yëpp lay aaye moo tax tariqa bi bëgg latif waaye salaatu ala nabi rawatina salaatul fatihi Seydina Cheikh mu ne latif ak salaatul fatihi ku leen boole soxla du leen të mu ne ku am xaajo bolognaire li may wax du waxi ay secret yu ñuy jaay ak nangam Cheikh Tidiane ko wax mu ngi ci jawahiral maani mu ngi ci mbooleem ñi ko toxal ci téere tariqa bi day am léeg-léeg yaa ngi am business booy réglé mu xaw a të yaa ngi am soxla booy dox mu xaw a jafe yaa ngi am looy bëgg yooyu suñ soxlaay adduna yi nag kuy dund def yëfi kuy dund bu ko defee pour bañ a dugg ci danger yi Seydina Cheikh mu ne da ngay jël salaatul fatih bu ànd ak latif nga tawsif ko su la ko sa jot mayee wala aaju bi nekk aaju bu rëy lool mu jaral la waxtu julli woo julli ba sëlmal nga jàng salaatul fatih li ma ugliqa 100 fois teg ci yaa latif 1000 fois saxalal lii rek waxtu woo julli bu daanoo nga ne yàlla lii laa bëgg bu dee daa am looy ragal nga ne yàlla lii laa bëgg mucc bu dee daa am koo koy ñaanal nga ne yàlla defalal diw lii fu daanoo rek nga def loolu nga seet Cheikh ko joxe de te kooku lu mu ràbbu rek yonent bee ko jox loolu mooy garantie bi maanaam maa ngi def lii kan moo la ci jox ndigal Cheikh Tidiane loolu lu ko gën a daal xel maa ngi def lii ku la ci jox ndigal nga ne Cheikh Tidiane loolu lu ko gën a wóor te benn loraange du la ci fekk mos ngeen dégg kuñ ne dafa jommi ñu ne lu ko jommal ñu ne da doon laazim tariqaam jommi mukk waaye dafa dugg ci néeg taal cuuraay xaw ma kanda nangam di wirda yaa nangam ba jommeet ñëw ci kanamam suñ koy wax da ngay ree mais am na ñun dañuy waxtaan ak ku ne léeg-léeg nga gis ci accident yoo xam ne maari day taali wallahi am na ci ñun yàqal lu bari ah waaw kooku moom Sëñ Abdoulaye dana koy xam man nettali naa fa nii benn góor waaw mag la xam naa ne jamono fii may wax yéen nii mu ngi dund nag am na ci at lu ëpp juróom benn fukk dafa am benn sowateel ma jàngale fajar ba wàcc ci daara ji jëm sama nekk mu ko rasanteeg man ci ëtt bi ne ma damay dee ma ko da ngay leen mu ne ma damay dee ma ko ne manuma ci dara damay dee la ma wax ñu dugg ci biir néeg bi mu ne ma damay dee ma ne ko lu xew ba ngay dee mu ne ma dafa am lu ma doon sigar du ma ko ñemee wax li ma doon sigar du ma ko ñemee wax ci micro bi ma toog ba mu yàgg sama seng bi ay xeer di ci dal mu ne man li ma jaaxal xeer yi bu ko dalee du rong maanaam xeer bi danaan tib rek yem benn te 5 pant yi bu ci xeer dalee daa war a rong ma ne ma waaye tiituma ma toog ba mu yàgg métti di ma xañ sama nekk allahu akbar wallahi am na métti di ma xañ sama nekk mu ne biñ toogee loolu si bis bu njëkk bi bisu ñaareel bi mu toog bi muy sigar loolu bi mu tëddee ñaari gaynde dàqee ko yu mag gu góor ak gu jigéen gaynde yi dàqee ko muy daw nee na daa daw ba jàdd benn mbedd taseeg man ma ne ko tëddal bi mu tëddee gaynde gi ñëw sote ko jàll geneen gi ñëw sote ko jàll ma téye ko dugal ko si nekk fajar da wàcc daal jëm sama nekk mu ñëw ne ma damay dee ma ne ko loolu doon sigar mu ne ma nangam wallahi ma ne ko ku la jox mu ne ma wax ma ki ma ko jox wax ma lim ko jox ci xaalis la ilaha illallah muhammadu rasul wax ma lim ko jox ci xaalis allahu akbar indil ma ne ko indi ko ma xool mu indi ma xool yema ko ca laaj xamu ca dara donte man xawuma dara waaye xam naa ne li muy sigar ni wér dafay na ca xaalis bu bëri keroog la ko dal ci suuf bu ma tasee ak moom tudd tur bi rek mu dànk ma wallahi dafay am te xawuma ci kenn ko ñu bëree bëri bokk la ki ngay tudd lii taal ñeenti wantiloo naan 10 litres ndox xaw ma 20 litres la wax lan naan mandiwul mu taal ñeenti wantiloo ñu wër ko terewul mu ngi tàng moo ko nettali fii ci xadara bi moo ko nettali boppam fii ci oto mën a xajuma ci oto yooyu mooy yi muy danse yi muy wax maanaam nit ku ne dafa war a xel loolu it amaana yàkkamti dina koy waral yàkkamti ak xeeb mooy waaye man damaa xamul salaatu bi yenent bi garante ak ni ko yàlla garante salaatu ala nabi képp bu salaatu faati yi bokkutoon salaatu ala nabi garante gi ci yenent bi wax yàlla waxal boppam ne ku koy def may def ci yow dafa maanaam lu ko mën a ëpp déedéet yàlla waxoon ñu ko ci lan moom kay li nga wax ak ko tënk ku fi wan gannaaw li njool màkk indi rek dem ci li njool manqué indi xam nga kuy njool manqué iblis mooy njool manqué yii
murabbi wala xaw ma ban tur la ko nit ñi mën a tuddee ci jamono yarkat rek ma wax baat boobu da nga yor jikkoy docteur doo def lu ñu la wax nga nettali ko mais yi ngi ciy xam ci ay cas léegi-léegi yi ngi ciy tudd ko néew lan nga ciy jublu rek jox nit ñi référence pour wan leen ne accident yi mu ngi am te amaat na xam nga war ci loolu ak ndigal la bu amoon ba pare ñoom ñu am sell ga ba pare mu doon seen cër yii mooy daje xam gu wér ndigal lu wér sell gu mat ba pare mu doon sa cër doo loru te da nga jëriñu bu benn manqué boo loru ut tamit doo jëriñu mooy saxaar ba dee te doo tàkk koo xam ne ba mu juddoo ba tey mu nga téewu tur yaa nangam tur woo xam ne bu ko tàmbalee balaa xàgg une minute bi mat te dara du ko soppi ci moom du ci jikkoom du ci wàllu yàlla du sax ci àdduna kooku ci lu mu nekk lan la rabi gënnoon def na ma dafa am waa ju jugee fu sori ñëw seet si ko mu toog moom ci saalam bi waa ji ne ko sëñ bi damaa bëggoon ñu dugg ci néeg bële rek am lu ñu waxtaanee mbaa yow nee te boobu ñu ngi ci waxtaan wu am njëriñ ci tariqa bi nee na ñu dugg waa ji génneel ko benn këyit nee na yaa chay ba tur ba daanu ne ko 21 ans maa ngi zikar lii nangam laa fayoon ñu jox ma ko waaye ba tey gisuma ci dara jëriñu ma ci dara aw ma ci benn yëg-yëg ci wàllu yàlla defaru dara sama àdduna di gënoon ne ko yéen a bëgg a sonal seen bopp imaginaire rek boo seeti woon benn waay mu bind benn tur ne la lii aw tur la turu am njëriñ la jox la nga xool muy yaa dajaajatu nga jàpp guddi gi yëpp yaa dajaajatu yaa kapsu waaw dajaajatu ganaar lay firi kapsu am xar lay firi waaye yow li ngay jàng nii lan lay def ci yow bu ko defee léeg-léeg lii war ñenn ñi mooy ba ma ko zikaree damaa gént nangam ba ma ko zikaree damaa xëy ñu jox ma nangam pas ba nga am ba nga koy zikar moo la may loolu mais du lu mu doon jàng pas bi nga am ne lii lu normal la lu baax la lu lay jox na yaakaar googu la yàlla dul tas loolu yéeféer bi sax day dem ci xërëm gi am ko ci yàlla dëggal ko léegi pour ngeen noppalu Cheikh Tidiane mu ne soxla téeméer ab salaatul fatihi 1000 ci yaa latif bu soxla bi nekkee soxla bu dëgër lool wala bu rëy lool nga def ko gannaaw waxtu julli wu nekk su tollut noonu nag doy na ci nga def ko suba ak ngoon waaw faam ñu yàkkamti seen soxla nag ñooñu nañuy def gannaaw julli gu ne téeméer salaatul fatihi 1000 latif nga ne yàlla lii laa bëgg waaw boo danee ko dal nag doy na la nga def ko suba ak ngoon 100 ci salaatul fatihi 1000 ci yaa latif bii Cheikh Tidiane joxe na ko uniquement pour faj soxla bu la mag ñi yaree nag yow pour faj soxla moom ñetti salaatu fatihi mën nga ko ci bañ a jéggi dëgg-dëgg yàlla waaye comme am na koo xam ne tant que sonnut ci zikar day jàpp ne aajom du faju lii daal moom wér na te wóor na te Cheikh a ko joxe te ku dégg wax ji rek am nga ci ndigal beneen bi ci des dinaa ko yaatal sooram waaye jotaay bi moo laaj ma tudd ko mooy surtout ndaw ñi ngeen def yitti ci sóobu ci salaatul fatihi li ma waxul waaw jàpp ngeen tariqa bi di ko laadim suba ngoon di wazifa loolu baax na pour ngeen dolli leer ngeen yokk seen puissance ci tariqa bi ngeen am cër ci salaatul fatihi bu toll ni lu waay mën a xëy yëngal suba ba ngoon jot ak lu mën a doon fu mu ko mën a yëngalee ndem lu baax la nga am ci cër loolu boo ko bëggee am da ngay sóobu ci salaatul fatihi sóobu hinu xaas ni ñuy sóoboo ci salaatul fatihi nag benn muqaddam jàngalut ñu ko Cheikh Tidiane ñu ko wax te mu ngi ci jawahir soo buggee am cër ci salaatul fatihi dëgg da nga koy tarbiya nga koy can tarbiya bi di saxal sa lazim suba ngoon waaw am na li mu at yoo xam ne boo fa àggee moom can gi mat na su dee da ngaa bëgg mu gën a gaaw daal gannaaw lazim bi da ngay sóobu ci salaat fatihi sóobu yi nu xaas billahi muqaddam bu mën a doon ca tariqa bi bu xëyoon xëy bind loolu ci këyit te jógewul ci Maolana Cheikh Tidiane même bu dee sama maam du ma leen ko nettali waxuma laa keneen Cheikh a ko wax te mu ngi ci jawahir boo demee ci rasailam yam doon dénkaane mu ngi ca Maolana Hadj Mouhamed Khalifa xam nga wasaaya Cheikh Tidiane yëpp muy dénkaaneem yëpp wéy na ko ci murshidul ixwaan ila wasaaya Seydi Ahmad Tidiane boo demee ci maam Seydil Hadj Malick nazmu na ko ci ni'matul aafil jaani ñaari téere yi ma leen wax
ak jawahir bañ ko jëlee boo ca delloo fekk fa lii may wax naka la tijaan bi di sóoboo ci salaatul fatih sóobi yunu xaas pour am ci cër da nga koy tarbiya bi 11 semaines lay diire dinaa ko wax nam nekkee ci téere bi ku ko dégg mu leer la demal ci sa kilifa mu dimbale la ci kum xawal lënt ñoom Seydi Aboubacar yii ñoom Ibrahima ñii jaar nañ ci bu yàgg ba jàll boo leen jotee ñu dimbale la ci 11 semaines la Seydina Cheikh wax ne moom ngay sóobu salaatul fatih pour tarbiya ko pour am ci cër 11 semaines 11 semaines leer na semaine bu njëkk bi 500 ngay tàmbalee ci salaatul fatih li ma ughliq muy juróomi téeméer su juróomi téeméer yi matee nga teg ci yàlla latif 1000 lii ngay def ci suba su ngoonee nga defaat ko latif bi moom du soppeeku 1000 suba 1000 ngoon salaatul fatih bi nag 500 bi ngay def nii moom it du soppeeku diiru semaine bu njëkk bi ban bis nga koy tàmbali am na ñu ne dimanche puisque moo njëkk ci semaine bi am na ñu ne aljumaa surafaa yi ñoom dimanche lañ tànn ci buñ ciy sóob nit waaw ci préciser bis bi muy tàmbali gis naa Sidi El Hadji Malick moom ci ni'matul aafil jaani mu tànn vendredi Baye Khalifa nag moom waxul vendredi waxul dimanche moom ni Cheikh Tidiane indee rek la indee ndax fa Cheikh Tidiane indee tuddul bis bi léegi nag ñu dalee comme 11 semaine fan la tàmbale ñu ne yowmul ahad ñu ne bu dee ci ñun jullit yi yowmul jumaa kon ñaari yooyu bu li ci sa kilifa wax nga tàmbali ko ci nga koy tàmbali dimanche wala vendredi 500 ci salaatul fatih suba 500 ci salaatul fatih ngoon benn bu ci nekk ànd ak latif 1000 ba semaine bi mat su semaine bi matee 500 bi nga doon def ci semaine bu njëkk bi 50 rek nga ciy pilis 50 nga ci yokk muy juróom fukk léegi lan lay nekk juróomi téeméer ak juróom fukk muy 550 loolu ngay def ci salaatul fatih suba ak ngoon gu ne maanaam def ko ci suba defaat ko ci ngoon bu ci ne ànd ak 1000 latif ba deuxième semaine bi mat boo duggee ci troisième semaine bi chaque semaine daal 50 ngay pilis kon troisième semaine bi 600 ngay def muy juróom benn téeméer suba ngoon muy ànd ak 1000 latif bi du soppeeku de noonu booy dem ci 11e semaine ba fa lay fekk nga matal 1000 ci salaatul fatih ndax 10e semaine bi ci ngay am 950 ci salaatul fatih suba ngoon bu ne di ànd ak 1000 latif 11e semaine ba rek ngay matal 1000 Cheikh Tidiane mu ne boo xasee ba tarbiya ko nii ba mat 1000 nag bul bàyyeeti gannaaw sa laazimu tariqa saa yoo xëyee defal 1000 salaatul fatih bu ànd ak 1000 latif dagan na ñu jiital ko ci guddi gi Ibn Arabi dégg nga ko bu ngoonee nga defaat 1000 salaatul fatih bu ànd ak 1000 latif Cheikh Tidiane mu ne ku ko tarbiya nii ba àgg foofu am nga cër ci salaatul fatih bu toll ni xayraat muy yiwu aduna ak àlaxira maanaa ci ni ma leen mën a wax ngeen dégg rek lépp lu fi waay yoreti ab tur laab ab xisbu bu muy jàngale ak secret bu mu mën a doon lu mu cay uti lu mu cay yëngal rek yow da nga cay am pourcentage parce que loolu lu mu mën a doon li koy doxal ci salaatul fatih lay jóge te yow léegi xas nga ba bokk ci partenaire salaatul fatih li ma ughliq fii la nit di àggee ci sóobu ci salaatul fatih ba am ci cër mais pas waaw lii nag yu mel ni li tax ma koy Cheikh Tidiane bu bëggutoon taalibe mi xam duñ ko bind ci jawaahir Baye Khalifa du ko indi ci Nazmu ya Cheikh Seydi Hadji Malick du ko indi ci ni'matul aafil jaani waaye da nga dajeeg muqaddam bu bokk ci kër yi sax di ko wax mu naan lii fu mu jógee waaw léegi nag comme nit ñi toll nañ ci am nañu jàmbaar lii nag ñi ko moom mooy ñi mën a matal laazim suba ngoon di wasifa di wasifa ci mbooloo waaye ñi mën a gut a matal loolu amuñ ci lii cër nañ dem régler fële ba pare ñi mën a régler loolu nag ba pare na ñoom amaat nañ temps bugg nañ lu leen dolli nañ jël tarbiyatu suluk bii ñuy def ci salaatul fatih li ma ughliq waaw isnu xaas lay laaj boo demee ci sa kilifa mu jox la ci ndigal waaw ndaw ñi yëpp kii nañ ko waaw bu ko defee nag ndigal yéen sëñ bi yow kay isnu xaas yow kay loolu moom yow kay sóobal dégg nga ko sëriñ bi waaw Seydi Ilimane Gueye fii la julee sax jumaa tey mu ngi fii ci Bambilor yor fa daara sonn ci njàngale alquran lool ndeysaan waaye moom it maanaam ñun ñii ñëpp ñoo bokk lu ñu yëngal rek waaw wallahi doon na tàggoo bu yàgg sax waaye jotaay beeg ni nafaxaat yi bu demoon mu génn ci gannaawam ana luy doon sëri Thiam naka sax Seydi Moustapha dafa xaw a niroog Thiam dafa xaw a niroog oustaz Abdoulaye maa ngi koy jox loxo naan ko Thiam moom miin na xadara bi fii la dëkk ci koñ bi jàmbaar la ma sant leen gërëm leen ñaana leen Seydi Mahmoud
Seydou Mouhamed Bousso jërëjëf Seydou Abdoulaye kii moom kenn la ci ñun kon ku ñu ko dénk rek yaa ngi ñuy dénk loo xam ne ñu nga ca te incha allahu taala nekkul kuy jafee dimbale sama baay daf ñu daan wax ne këriñ neex naa booyal këriñ neex naa booyal am koo xam ne jafe uta dimbale incha allah bi hawlillahi bi quwwati danañ dimbalante ci wàllu yàlla Seydou Abdoulaye jërëjëf wax nañ ma cofeel gi wax nañ ma góorgóorlu gi ci wàllu yàlla waaye xam nga lu tax mu mujjee la yàlla xam na ne ba ni jotaay bi wasifa bi di matee li ma yéenoon bu kii dénkaanee rek ma jàng salaatu fati waaye bi nga jàngee Qur'an nag ci riwaaya bi nga ko jàngee ton bi nga ko jàngee njàng mi wér te wóor dama ne ci pikir na ma waaw man boo tagee Cheikh Tidiane damay yëngu boo jàngee alquran joo xam ne correct faaw ma am lu ma yëg te li ma yëg bu génnul rek du baax waaw kon mën naa wax ne surtout jotaay bi yëpp yow la oustaz yàlla na yàlla teg loxo ci yow teg ko ci daara ja ba nga xam ca ay ndam yu yaatoo yaatu lépp loo ragal mu gàllankoor la ci sa wàllu yàlla wala ci say yaram mbaa ci sa njaboot mbaa ci say dong yàlla na yàlla dàq loolu ba mu sori loo doon yóotu ci yàlla mu lay jafe mbaa di la na la ko yàlla yombalal ba mu yomb la bi himmati Mawlana Tijaani na ci yàlla defar sa mbir àdduna ak àllaaxira boole defar ci suñuy mbir yàlla na yàlla sàmm ñu Seydou Ousmane jërë ngeen jëf Touré waaw xadara bangoog lii daal laa gëm ne mooy tarbiya bi fi Cheikh Tidiane di wasifa ci mbooloo mi di waxtaan yi tariqa bi di jàngale fiqhu tariqa bi lu ci waay umpale di ko laaj buñ tàqali ko ku ne liñ dénkaane nga di ci góorgóorlu bañ dajewaat waaw nañ nekk ci lii ba yëf yi ñëw waaye tay ma départ tay ma àgg tay nga delluwaat rek waaw nañ soobu ci yoon wi rek te rafetal doxin wi te bañ a yàkkamti àgg rek a am solo waaw àgg rek a am solo waaye léegi ma départ léegi ma àgg léegi ma dee rek wala léegi nga delluwaat fa nga jógee woon nag waaw nañ góorgóorlu ci doxinu mag ñi te sellal ko te bañ a yàkkamti résultat bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu fatiha salatu fatiha bismillahi rahmani rahim